والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه. ورضي الله تعالى عن صاحب الختم المحمد ومد الأولياء وتاجهم سيدي أحمد التجاني، رضي الله تعالى عنه وعن سائر خلفائه وأهل محبته إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ñongi ñuy ñep di ziar ñep di balu ak ñep di bal ak ñep di ñaan yalla yalla ñu yalla boole bal di ñaan yalla jotaay bi yalla gëreem ko boole ko ci jotaay yi nga xamanteni mom jox ci bopam da koy xol do tuyel man len bi nga xamanteni duñ ko xol jeex na jam rek mo ci am ak xewal ak sutura ba faw insha allah ko tok ci jotaay bi rek yalla yalla jéggal yalla yalla baax yalla yalla sutural ni ko bëna ñew tamit tam dal ci tey leen yalla yalla bool leen ci yiw bi bool leen ci teranga bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakallahu akum ñu ñep ke ko ñoy sopp yi mo ci yali bi ñep ñoo ngi di ziaral bu baax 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 ñuy wa jaxaw yeb wa chali ñep ñu ngi di ziar jaxaw yeb insha allah ñaan yàlla yàlla barkel dëkk bi ci xéewalam ak sukuraam ak carandam insha allah. ñaan tamit tabarakallahu ki nga xamante ni ñam lañ ci fekk ci yàlla barkel lekk ndax ñoo ubbi buntu yiw bi buntu xéewal bi buntu teranga bi tabarakallahu. Lu baax moom amul askan amul fu mu dëkk ndax baax mooy yàlla te yàlla gën mënu koo tënk. waaw kon nag bi ñu nekk nekk ndaw ci ay at tamit insha allahu dañuy ñaan yàlla ñu barkel leen insha allah ziar bu baax suñu ci yi nekk ci dëkk gi yëpp nag ci jaxaw gi yëpp kër maam ahmad mbay baabu sama fat kunde alxaaji cheikh fall borom fall barakallahu alxaaji idrissa ndoy sumbaay alxaaji fat kuwaate barakallahu xaaji Salim Guèye jabootam ñëpp nañu ñu ziaral baax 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 suñu bàggeen soxna Tafi Njégen mu ngi fi ci rëq bi doomam ñuy toog tabarakallahu ak njabootam yëpp ñu ngi leen di ziara bu baax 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 di ziara imaam yi ñu sant Guèye ñu sant Kan ñëpp ñu ngi leen di ziara ñaan yàlla yal na yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot bi tabarakallahu. Bokk mi nga xamante ni yéene nañ ko ci bés bi ñu ko ñaanal yàlla yàlla yokk leeram yàlla ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla baal yàlla na ko yàlla sutural insha allah. Ci def Harouna Mbacke waaw tabarakallahu yàlla na yàlla yëram ko fii la dëkk no maa ngi doon waxaa ji ne ko fii am na Cheikh Omar Cheikh Ben bun Omar Mbacke muy demee noonu ma bokkaloon di jàng ko songol kontrasi fii rek tabarakallah ñu ngi ko baax bu sell moom yàlla na yàlla dolu xéewal daal ma ngi ñuy yëpp suñu wuy jëm yu baax yi topp suñu càmmoñ suñu ndey jor ñu leen di ziar bu baax ñoom it tabarakallah ak ñi nekk ci kër yi di déglu ñu nekk ci rëq yi ñu jóg seen buntu kër ñëpp ndax nit du déglu lu ko intéressé wul bu seetaan lu ko intéressé wul waaw ñu ngi nuy ñëpp ñu nuy tamit mbokk yi taalibe yëpp maa ngi seen waa grand Thiès yi ñëw nañ jënd leen ñoom ñu leen waxtaan pour seen section gis na waa cité pure yi waa Eglon waa cité ouvrière suñ jërgoo ngi ni mbokk caalibe yi waa Ngent ñëw nañu waa Anwar ci Ngent ñëw nañu waa Taxi Kaw ñëw nañu waa Këri Kaw waa Kawgara waa Fayu ñëw ngi ni ñëw parcelle kër Cheikh insha allah kromalaañ bokk yëpp daal ñu nañu ngir bokk ak ñun jotaay bi Mouhamad Ba grand Thiès de noonu cité la mi après
சீட்டல் அவை நீங்க வாசம் Ya, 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 sama yang ni tok ni wey bu gade ba wey bu gade correct ken ci taxam ken ci taxawalu ñepp ko ci nek yam yi di suxal ci taxal yalla di jëm ci taxal yenen sallallahu alaihi wasallam di bëgg cheikh mahmoud ibn budduma waraj mohammed dige ñepp waaw ñu and ak sen day yépp ñu tok wé ci leen tan yalla barkel bi tay tabarakallahu xamna ni waxtan ni ñetti ko ñal day doon ñen tel bi moy micro yi ñu leen di jox ngeen laaj loolu neex insha allah ndax yàlla moom dafa bëri yërmande te yërmandeem képp ko yaakaar ni xajoo ci rek xam da nga xamul yàlla xamoo ni mu yërmandeem sol wallahi xam nga am na ñoo xamanteni soo amee audience ak ñoom di leen ñaan million xamoo sa bopp xamoo ñooñu am na ñoo xamanteni li gën a tuuti ci leen ñaan mooy 100 million te 100 million yi kat day ànd ak ay porte ak ay xam-xam ak ay circuit yoo xamanteni soo ko toppee balay jamono nga am milliard nit ku nekk ak liñ koy ñaan am na ñoo xamante ni 1000 francs la leen di ñaan bu ko dépassé soo ko dépassé dañuy ñu bàcce dinañ ruus dinañ mëngoog lu baax am na ñoo xamante ni bul dépassé junni doo leen di ñaan am na ñoo xamante ni ñaari junni ñii fukki junni ñii ñaar fukki junni ñii million la leen di ñaan am na ñoo xamante ni 100 million la leen di ñaan am na ñoo xamante ni bu ñu danaa muur sax bu leen ñaan gërëm leen rek sant leen bàyyi leen seen bopp xam nga ñoom nu lay defal dañuy jël benn chèque bind ci ab chiffre muy 2 nera yokk ci ay 0 xam nga li may wax dañuy jël ab chèque bind ci 2 wala ñu bind ci 25 nera yokk ci ay 0 xam nga ñoom noonu la ñuy mayee boobu nga xam ñëpp ñu zero. boobu waaw kay zero foofu lay am njëriñ mooy zero nag moom zero mooy siru day am siru muy dal siru di dox ci ne mooy zero moom doo ko am njëriñ waaye doo ko bootalee su ko war a bootal su commencé bari rek ak bëgg yi nga juróom benn zero yaakaar naa am na lu mu doon juróom benn zero yaakaar naa mbir yàlla bi loolu ci doon benn zero juróom ñaar ya yaakaar naa mbir yàlla bi loolu ci yokkee muy dem day dem ba mille si. Di kii da dem ba machine bi ne la lii xamatuma ko machine bi lay bëggee lay dof ci saasi lii xam na luy bëggee gars yi yéen moom xamu luñ bëggee bëgg di lan bee nii dañu doon nappari bëgg lan bee nii mooy xol yi fat la xol yi réere yàlla la bëgg yàlla loolu la ñu nga wax am na ñoo xamante ni ñoom njëriñ bi ñaan waaw yàlla nag moom moom misaal bi gën a mag walillahi almathalu alaa wala ful mathalu alaa misaal bi gën a sore yàlla ak moom waaw moo tax xaalis yi nii ñoom bëgg nañ di ñaan yàlla sax de waaye li ñu gën a foog mooy di sant yàlla parce que doo sante yàlla yàlla day bind ne la yokkal ay zero waaw dalay may lu doonul jeex dalay may lu xel mënta tàkk dalay may loo xamante ne day tar day tis
தெய்வத்தாரோ அல்லாஹ் தலைமை பொம்மை செய்தோம் பொம்மை சீசு தூசி மோகலை நிலை பயண புள்ளைக்கு ஜிம் எவோய ஜிங்கு மகக்கியம் பயண புள்ளைக்கு ஜிம் தகமுல் பன் மோல் மோகனம் சோமை இதனக்கம் பன் மோல் மோகனப்பு ஜென்மி பன் மோல் மோகனம் தகாய கம்மிதான் பன் குமாரிலேக்கு ஜிம் லிங்குலாம் samam bu ñu xamul la mo ligéel lu yalla yalla jël ko denc ko may de di wër ba té dëmm ci ko andal mu sañ ko defaw mo ra def lu baax dama solo suut jigéen yi jigéen ne def lu baax hmm et dit ma la té nit yalla yi ak yalla la lay xamal suut may di légui nit ko am dara ak bir bu ri da lay wax ne la diw li def mo ngi jëlé ci ñettelu mamam may ñettelu mamo la yox ni maamum bu jigéen moo daan dimbali taalibe yi maamum bu jigéen moo daan dimbali woy ci néew doore yi maamum bu jigéen moo daan dimbali tofandeen yi maamum bu jigéen mus ta togg te watil booru gan pour ñuy wàcc surtout ku mel ni ceeb daan sagaar la ni ñu dañ daan wàcc ci li daan am booru gan nga xamante ni ba dëndëndë ci guddi doo ñëw di nga fekk bool te booru añ lay doon boo xamante ni fii ko tàngalee rek mu doon la moro doon boko tax nak legui bo ci bo wati bu gëndël la yakuna jëri baaxatu ci bi baaxatu legui bi baaxatu ndax ay ndax mo ngok engrais day musu bay ci duggal wa day sam yow yi jigen ndax ba ci den jigen moy liggey goor xay ci muti dem ñew indi def mais jigen moy liggey ay ndabotam liggey ay sëdum liggey ay sëdum ñew ci def lu baax ci wax lu baax ci mokk ci noy ci rafetal ci xol ku sonu ngi dimbali ko ngir yalla da bu ko kenn xam te loo ciy dëgg ko ngir yàlla mais loo def nit nit ñi wala ñu tàgg la tàgg boobu nga ci am soo mboroom nee na ëllëg yow ak yaa président Mouhamed Sall Sall moom ko wax nee na am na ñu bëri ñoom ak yaa ne dañuy gis seen jëf yi mu ne ñan ne gànn ne gàñ ku gis seen jëf daal ne ci àddina la jëm ñu waa ñoom ñëpp daal ne comme am nañ jëf yi àddina lañ jëm soo mboroom nee na ñëw leen ñu ñëw mën leen dem leen ci ñu taxoon ngeen di jëf ñu fay leen kii may fayee tey ñu jëfoon ngir dëna jëma ke fay fay kenn ci jëfoon ngir jëm fi góor wala jigéen wala mag mu wala muy ndaw dama ci kooku mu fay la foofu tama ko am fay dul yàlla looy def ci àdduna na sell amal sincérité ci li ngay def bu ci xaar laa nuridu minkum jazaan wala chukura bu ci xaar ku la fay bu ci xaar ku la merci il faut être devoiriste nit day am responsabilité léegi di toog xamante ni naan ah waaw man maay joxe dépense bi waaw ci kër gi waaw dama sonn ndax waaw looy njàmbat koo njàmbat ko xanaa yàlla taxul xanaa yow joxuñu woon dépense ba nga màdd waaw dangaa ci kër gi di joxe dépense dangaa wàccaa rek benn lëngu doom bi ñu ñëw da ngay indaa rek dañu ñëpp def da ngaa xamul tous loo ko doon dara dañ laa def tous amu ko woon dañ laa tudd mënoo ko woon dañ laa ñaanal mënoo ko woon dañ laa fang mënoo ko woon dañ laa polonier mënoo ko woon dañ laa yar mënoo ko woon dañ laa tànn luy firi baax mënoo ko woon dañ laa yëf ci biir mënoo ko woon dañu yóbbu école nga jàngi mënoo ko woon dañ laa encadré di la tuba di la yar di la firir pour nga correct tegu ci yoon mënu ko woon xama ko woon ba nga leen amul fek toog naan ah waa maay def maay ko loo def ba nga laa def fayal boor yi jëm bi fayal jur gi la sa bàyyi jur ak sa mbay fay ko ba fay ko borom bi da ngaa mën a jur sa bopp loo nekk nit wëri loo nekk nit président da laa jur kon loolu da nga koy bàyyi xel bul gis sa bopp mukk defal sa devoir bul wax naan dama defee gars yi déedéet
demal ngir yalla xana ragal mu def ngir yalla so def ngir yalla même bu dé da na non war ngoy xat su wul ngir yalla mo lay fay dio mo fay ba mu fay ko sen jabot hmm il faut réfléchir amna xalat yu bëgg yu xew ci jamono bu dañ ko jël xalat yu bon la am ya dal nek nak daru inshallah sal di wax ñu kenn mën na dëgg ak ko len top do am dara yow yow du la topon ndax yow li nga doon di dañu la bay tek ci tek ay nit ci ma ci yow ba nga doon li nga doon yow do ko def sey rak da tout sey cousin da tout sey mbokk waay muhammad ni ñu la wax mba fara muy mba di leer bu ma xamul ñax mu toy ak ñax mu wo xamul ñax mu bëf ak xamul wéré yaan ak bëfé day bay rek muy dem lool mo am solo dimbalante def surtout jigéen ñi bàyyi sa lool di def lu baax wallahi yàlla dara koy jox te sa doom du génne di dim réew du sumuraan gi wallahi aafi du xiis sooy joxe ñoom sa doom du génne du xiis du maax du rafle su demee ba na am dàkk yàlla dina ko sumuraan wallahi teru ñàngalu tee maa la ko wax jëf ju baax si mbay dafa am solo wala jigéen moo war a jàng xam yu baax yu sew yu baax soo toogee nga def ndànk wut sa ñaari paquet sugar dem seeti imam bi ñaanal la njaboot gi nit ñi xamul ñu lay teranga yi foofu la jugit teranga yi foofu la jugit boo bay raawe foo la jugit 1000 francs nga teg usaaf bi jàngal nga dem defar cox bu ñëw yëri bu rafet ñaanal la sama daw bi ñaan yooyu yëpp su dajaloo see mu gën yéen góor bu baax ba la wax ne yàll na yu bëri yu baax mu gën yàll na yàlla yu bëri yu bon parce que xamoo ko lay ñaanal ñëpp naan yaa ma nga bàkkeel yaa ma nga bàkkeel moo gën ñëpp naan su booxul ma diw mii kii moom moo fokkale suñu dëkk bi balaa yàgg bi nga dee soo deewul tamit doo demee ba war cekk yi ci ngay yàqoo am na ñu bëri yéen ak lool la surtout ndaw yi dañuy commencé am doole tuuti commencé di perturbé di déranger di door doomu jànguri di saagat yi di xat meer yi di xat gaa yi di wax lu bon te ñu ci bii am na ñoo xam ne ay wulu yu lañu ay nit ñu baax lañu am na ñoo xam ne du ñu toll am na xam seen seen xol dafa set soo leen merloo di ñaanul yàlla fa ngay am ndax fi ngay am foofu mooy fa ngay soxlaa réussite dëgg mooy doole mi ba duumu gàttee taxaw foofu ngay toroxee il faut faire très attention quand tu es jeune bul suivre mukk sa doole bul suivre sa gêne bul suivre sa baaw doo ñu kii ko nit ku baax nit ku baax day koyet dangay jàng lu baax di wax lu baax di def lu baax di xëccu jàkke ga di xëccu yiw di xëccu koyet ñuy pekki baat yokk saaga wax lu kii yokk sa téléphone di dérange nit ñi yokk sa son di pekki bi nit ñi ah xale boo gis dóor dakay c' est pas sérieux soy dañuy jàng wax wax du rafet dafa am solo waaye jëni bi xam ngeen li ñuy waxee ñaaw la terme yoo xamante ni xamul pour li ñu ko jëlee terme yi bon yu waxi façon waxi yu ñaaw yu ñage yu bon yoo xamante ni pourtant mënul nga ko wax benn façon mu lijjanti bi waaw la manière de dire boo mieux que ce que l'on dit ñu ne leen nit may la dara nga ne ko baax na jëlee jot waaw day doon bukki bukki bi yónni doon bi danaan ko déglul baat bi njëkk ba bukki bi yónni doon bi danaan ko déglul baat bi njëkk ba ah papp may sama yaay moom yónni nee na kat kër bi dara nekk fa mu ne ñii dañoo soof ñii li ñuy wër tawax tey kaay jox ma ko 1000 francs ma jox ko dañoo soof ay il faut mu tawax de fa mu tawax ñii ñii comment dañuy wax bukki bi rek dañuy ma baat bi njëkk ba su doomu bukki ñu ne dara sama yaay ngeen ngir nga maye ko nangamak nangam baat bu njëkk bi soo ñëwee ne bukki ah sama tante diwte nee na nangam mu ne waa baax na bismillah ana 1000 francs ya tegal nga ko fii fa nga war wala ñetti fan après mu ñëw ne waaw lama la abboo na mi ni mais bu dee dama ko may mun la baax na jële jot jëlal 2000 francs façonu soo koy lekk di dee feer bu caractère yi yëpp ak cardiaque yëpp loolu la arabi nga ñëwul wax sa wax ji bon jël ko wër la ko bopp ñaan na topp sama ay nangam nangam boo dee koo dimbali ngir yàlla di ngi ko jàppale ngir yàlla xool leen mag yi ñu daan def xool leen mag yi ñu daan def da daan topp caar bi daal di waxtaan seen biir dajale fukki junni dem ca marché ba lu commerçant bu baax bu xam teranga ñu jënd saako ceeb saako dugub saako meew saako sugar
jënd ay pooki tomate yooyu bam baax ñu ne jiw ñu ko soxla la amul doole te mënul ñaan kenn gor la nu ñuy def dañuy bàyyi ba xaaji guddi ba ñuy bàyyi xaa ba xaaji guddi ñu fut ndal ñu teg ku am teggin ku am kerta ku am sudura ñu dox mu fut bi naan jëme ci biir kër ga jàmm na ñaari kër ga xëy lépp leer lépp neex wàcc ba ñeent junni ñu jënd seeni mbuloog seeni dépense mag yooyu lan lan def Seydina Abou Bakr ibn Siddiq radiyallahu anhu khalifa yonenti faratal bi ñëk ni kérok bi mu faato dañu bi ngoy sàmm lañu xool digg bi naam gi mu ñuul ko mais ba ñoom comprendre ñu pourquoi waa ji wee sàmm di arab digg bi naam gi bi nit ñuul fu bi ñuul ñu ñuul bu mag loolu non non mais di ñuul kedd leen ma ku ñuul foofu liggéenti leen ma kenn ku ñuul kenn yow dégg ñëw ñëw ne day def kamitage nee na man maa ngi ñëw am na leneen lu ma lay jox xam nga ni sal ndog nga tudd lii moom laay génne damay ci laa war a wax après yaa ngi dégg ñu gis si ci ginnaaw gi mun làkk ñuul fukk ñu ne mais lii gaaw la xanaa lii ay dóor la wala ay feer la wala lii lum ndom mais bi yeneen sahaaba yi faatoo mu am ne ñaar si ñoom ñu gisaat seen dig gi ñaaw yee ñuul fukk lakk lañu laaj kenn si ñoom ndegete ñoom xam nga lan la ñuy liggéey su guddi jotee lu ñu liggéey ci bëccëg bi dañuy dem wut seen fuur fuuru kër yi defar ay mburu def ko ci saabu def ko nii tey ko fii seen dig ginnaaw seet ñi ñàkk ci Makka ak Madina di ko séddale moo nax seen dig ginnaaw yi te kenn xamu ko ko ñu faatu taabu mu tilim ñu leen bu ko sarina bi sonna yeneen si yeneen antenne la dem directement Seydina Omar noonu Seydina Ousmane noonu Seydina Ali ibn Abi Talib noonu Seydina Talhata noonu Seydina Zubayr ibn Awam noonu Seydina Abdourahmane ibn Awf noonu Seydina Saad noonu Seydina Saïd noonu Seydina Abu Hak Ubaydata ibn Muhammad ibn Jarrah noonu ñoom bu bëri yëpp aljana la dem directement te ñoom it kenn ci nekk ci ñoom keroog bi ñu la waxee ne la tey ngay dem aljana ci ngay gën a commencé di jaam yàlla ci ngay gën a sax di jooy ci ngay gën a sax di xam ni yàlla buur la boo xamante ne lu ko neex mu def yeneen sallallahu alayhi wa sallam kee ñu ci koo wax ne ko diw bu baax la lu dul wax ne waaw moom nan la defar bàmmeel nan la defar bàmmeel moom lan muy relation ak bàmmeel ak diw bu baax la mu ne waaw nan la defar jub fajar sëriñ dafa bari gërëm bàyyi xel adduna amul solo ak ba jeex na fi mu ne nii fukki feebarante ak juróom yoo xamante ni bis na dañuy rey liy rey sax ñoom xamuñu ko docteur yi ci boppam ñoom ñoo ngi dee dee yooyu ñaari bon yi rek ñu di teg si sa sëñi docteur ñu ne kii médecin la woon moo dàq faj nangam afrique sud africain bi daan dàq di daan faj cardiaq ci monde bi daan faj président yooyu ñëpp cardiaq ko rek wala fi lépp nañ ko jàppkatu jaan ah jaana koy njëkke moo koy mujjee na ko mas waaye mu teg jekkali ko moo koy njëkke moo koy mujjee waaw bàyyi xel dafa am solo sëñ bi bàmmeel am na solo de Allah dëggatul waaw sama borom wax na ko fii de dégg lu alquran bi de yàlla nee na ñu Allah day sam yàlla nee na ñu qul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may wax qul waxtaane woon naa ko ba noppi qul qul mooy waxal ku yàlla wax qul rek moo am ndigal wax qul inna alawwalina wal akhirina la majmuuna ila miqati yawmin mahlum yawmal qiyama lay wax thumma innakum ayuha addaluna almukadibun la akiluna min shajarin min zaqum jërëjëf فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم لولو ما تخرجوا
فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقون تخلقونه أم نحن الخالقون؟ قلت أفرأيتم ما نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. الله، ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. دبل لي ديسمبر في دابا واخ نيت ني بن دجال الله يوم القيامة تدجال لو بدجال يو بري لا واخنا لين كرو توختانو ديرمي دوندي يام دي غارديسو ولا نجوخان نجوخان لول ديرمي دوندي واخنا اوختانو ناكو بنوب تامبي تاخ واي yalla dajale wat nañu amna ko ñu ñëk dajale mo la alul arwah bi ngi ndé ruuf yi alam dar so borom dajale wat nañu ci benn monde bu ñuy wax monde biiru nday monde la ndé yalla dajale nañu fofu waye dajale bobu yeguñu ko ku nekk ci dund bobu rek nga yegg ay yego dundu kenen yow tax yow uy ma yow tax yego dundu fofu ayo parti ko fofu ñaw ayoy ñaw bi ngir na moy ñaw moy taxawal moy fo mu ci dem am na yo xamanteni dalay brok ci yow yalla pour wala na jamm do da wa ko gamu yow dañu ci len yaaka ngi ñewu aduna bi waye la wajjo ko ñu ne ma seen mo meñ tétan nangam ñu xol ba bari ñoom ñepp ñu ko ma leen nopi leen bi ma kom wol dama ni mom dina geer geex dégo man ko wol dama ni ñi ni dina dé geex bi dina def dina dé nak wat dina liggéey rek doppul nak do ci nak yépp dé la rek ya ma la dama ko do ma baylakum mo وما موضع وما نحن في مسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم بما لا تعلمون يا من لا ينتي ما يعلم من يعلم من الدنيا تكون لك ما يعلم دامك دبوا اللور قاعي على اللور رجلا كدين لك لا يورا دامو تتأذن على بدي دين لك وما لك ما تعيش مكاني دين لك ما تعمله نتاكل كل شيء ولا تري ولا ولي ngir ndambam ko ngir yobbu jokkal xamikaw waye kenn mu ci ko wax ya bind ataman ya bind suuf su ngeen ko deg dede ya ni mom ak ya ngi tepp ya mu jokk ya feñal ya na do ya kenn deg ya lu nek ngeen ko xeri pour ngandal rek pour ngandal xeri tamit di lu rek dina ko ko deg na may ngam may tepp may ki ma mom li may yow da rek ma ngeen di noy ak ma ngeen di na rak may ko bule ya yow la ñu nande amna ndox yu nakari bule do bule yow la ñu nande amna ndox yu nakari yo xamanteni do gënaane yaq ba ak daal ñu ko ñi li ñu wax xamul wax tan li ñu jàngal ko xalé yi bu ñu yéré ba ci mbéddu fi ñu waxe bi ak ñi ya gam du gogo ya yi bakki ni ay gogo ya ci wala yi wax yow kon ya ñu ci ah yéré ko do tay ñi dé kon diyaré moy bakki ni moy gogi kon mom ci moy duuji parce que bu doot mo te gënal bakki do doxi mo ngeë am na yo xamul fi ñi waxe wëru yu fi ñi waxe do xamul bu waxe waxam kalam awliya lepp ëppum li annani ana ruhum hu wëru yu sokku mu maqama xamu maarifa xamu milayam xamu fi ñi naane xamu ci ci mu toll xamu ma ta ñu toll du waxe waxam parce que so nekk ku xam lo xam lu dina la laaj bo lu tontu nga toxa ta do toxa du deug Quand on y est, on a pas. L'air, il y a pas. On a pas.
dañu jogu rekk ñu dugg ci wax ñoo ñoom seen wax ñoom ñoom la ko téme da lañu ñëw ci dëgg ci man di woon tok yamba jël mu ngulum bu mak tok ko ba bari mais limi wax su ci demé lay kon tok la ki man di mëna ñu fi sax fi ki bu ci ba wax ko mu la man mi man dama jaar ko bok nga na ko señ bi yow ci daayira bi gënëw tagaw ci diggu fiñ doon ci garé nga forma mu la billahi du man bëna ba ci di jël nga xam ni lan moko jappon ha ibrat dafa mandi wuyuy dañu mandi ñu jaar yi ñu mandi lay dañu mandi way dañu wax yi wax ñu wax ci mandi la way wax ci mandi la so le mandi ma ya ma ko dafa mandi wa am ñu mën ko tebe lu di ñu sey yow yow mandi wo jëm yo nit su mandé daara ba ko ku mandi wu daara lo koy def dang ngay door di ci juroom ñaari bëñu so ko bay yow mandi wo hakka bu lo leer jappu lo ci dara jappu lo ngeen wax ay wax yo au nom de quoi au nom de qui ba xali yëpp jëlé la ñaar ci ñu dëkk bu dëkk bi di tertir bi di wax la neex def la neex da loolu ñu wax di ngox seen bay est ce que ça ngeen roox di ngox seen bay di ngox seen mami di ngox seen kër ngal ma ngi dégg mbokk mu baax moom la mu ne waa ji la dafa am na benn lim saafaay loo ko ci kare jigéen ju la neex ni la dëgg moom waa ji na ko waaw waaw ah tool bi mën naa ne sama saak moom bëri la doole waaye fexeel bëri duñu tëdd rek tuddal tayaar ma ne soma seen say rak soo paree nga seen sayma ak say tànk ak say bàjjen doomi jàmburi bàyyi leen soo ko baa moom bu ko nekk ci parce que doo leen ci jéem a tontu ci wàllu maale ko da ngay rey soo leen ci jéem a tontu ci wàllu xam-xam baatin da ngay rey parce que pare na ñu koy pare woo indi ko fuñ dugal dugal ko tëj ko xam nga léegi am na benn avantage boo xamante ni yow sa adversaire doo ko daan ci sa xam xam wala sa doole moom ci doole nga koy daanee moo tax nga gis ko am 100 kilos ko am 70 kilos jàpp ko yenn ko la ilaha illallah xewal ko ñu ne fan la jaar parce que il a puisé de la force de l' adversaire pour le théâtre mën nga loolu bàyyi leen ko xel bu leen dugg ci détail yooyu dañ leen di nax yooyu baaxul yàlla yàlla nax loolu déglul ma wax jéeg nga xam-xam jarul ay affaire di solid di xuur dana di ci ay ay lu yooyu ñaar yi kon maa la koy jox man sëñ moom gratuitement bi jaar dëgg leen ma wax leen loolu ci pour doomu kilifa yi wax ko du la gis bu leen déglu mu fàttali di jëpp li ñu wax dëgg maa leen ko wax bu leen déglu cheikh yi li ñu wax di jëpp du dëgg bu leen déglu film bee bi li ñëpp li ñu wax du dëgg maa ko wax man déglu bu leen wér nga déglu sëñ Touba ak doomu sëñ Touba lu mu wax maa ko wax loolu déglu leen yoon lépp loo ci suñ kër Touba keneen su fay def feneen même bu dee dina xaar la wala xaw ma suñ kër Touba baaxul jàppal loolu nekk un bon nit su ma la nekk bu gis sëñ bi nga gis ko bugg gisuma gis ko ah bu dee ci yaan ngeen xoolal magu ci yaan demal sa mama laaj soo gisul tëdd ci yaan boo gis muy tëdd du dëgg demal bu dee ñeeleen la demal mit la bàyyi demal yow ñetteel seen loo ko gisul ñu ko fay jël dañ ko dëgg wax jaaxaan yi nga ko wax loo ko déggul ñu ko ko fon foo ko mën di gis ay jaaxaan la demal yow ron maam xaj maa yi loo ko déggul mu wax ko baa ay njaboot ak waxuñu ko wala ci soo sëdum di ko wax foo ko mën di dégg bu dee muqaddama am na du dëgg demal seen a fa demal mënut na ko naan demal fuuta demal feneen ñu jeex na demal yow nga noppalu yow déglu xalifa bi lu mu wax bul déglu adiskat bi sama temps bii ñoom may dégg li ñu bëgg adiskat waxtaan kat ñoom may dégg mu ñu yóbbu seen kër la ñu bëgg am na ñoo xamante ni bayra lañu bëgg ak tour am na ñoo xamante ni ñoo ngi waxtaan mais am ñu baax bu ñu ñibbee gis nañu ak daal ba ay mu jege bu toog fee ñu wax lu nekk ci ay mu jege dépp ñu ay mu ne ah ah bu waxee ay mu jege moo yàlla xanaa taalib bi dina ci dox ma jundi ay diil la bu leen dugg ci diil yooyu xamul tax problème bi du tey problème bi demee la xam nga demee mooy kenn bàmmeel bàmmeel lu taxul garaaw koo xam lan mooy danger bàmmeel lu tax bàmmeel garaaw kenn du fa fekk kenn waaw góor kenn du fa fekk kenn ak lan
sama jaar sama sa bi neena khatna wa gol lobu djib mom mom nga fay tek kon lobu djib do ko fek acha lu dama lay gamé dañ koy japp ni comme ni ma jappé micro taray dañ koy japp té concret xam nga même ni c'est pas concret abstrait c'est une abstraction concrète lolu ñu ñangu ci lo xamuñu bamé Allah djegal wadi way nango ay mu ndir ngey top nok ah ma mara ni ko non mu ne ma dagal wadi ñeppay le yow ma xiyam ka yi bax ya nga ko waye li ma ko moy bir bammel ak jure bi waxu war ko ngi xaar yow ma xiyam te yeen ci ene imma wa lakum min riyatil janna aw fa bakum min khabarina yeen ci ene bammel buki wa dal mi ki kerr ci biru aljana yi wala khur ci guru sawara yi comprenez ni ba ah dino ñi mu sey ñi mu li ñi digé do waxe am pourquoi ba kéro ko ma yagg yow dé ka li dem ci fi so mo ni li dem ci fi o li dem ci ko parce que li di li ñi wax ci droit obligation de résultat yebou sax ni teul len sa daal ga yaani bi dirge mak bi yebou sax ni teul len sa daal ga yaani bi di xit amuñu lu nek yebou go sax sa daal ga bidé sax nan la wo yebal lu ko wala bok assalamu alaykum dañu fi di amon ni dama na nga dim tek mom mo la gënon dum gëna sax gëna sax ci aduna nanam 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 waye ni di ru ru di wax tane ah kene won sax fe won yebou lu da fe wax nako am ñu am lekk sax mais ñeemu ñoo dem yobbu dégg nga am ñu am lekk yu ko jëm waye kenn ñeemu dem bir bamul di yobbu leneen nit bo xamanteni papaam day dé da koy ragal suul leneen nit dé ci kër do ñu ko jëm dama ñu ko jëm di ko mëne genn yobbu ci borom sax jaamu ñoo leen di jëm xam nga ni ko yaaka sa baye mu dé do ko yobul ci bir bamel ay vacances do tax ci bir bamel biru c'est personnel c'est intime et intimiste entre nous qui avions là-bas. Bah mais, bah il y a une sœur qui a dit Allah, sœur qui a dit mon gars, les gens amis de qui m'a dit, ça va nous couter rien bah mais. Ah, vous venez de qui m'a couter de qui m'a bah mais, vous êtes venu de qui m'a dit rien gars, vous venez de qui. Mais c'est pas rien pour le niveau de taxe. Ah. Waye bamé dégé wax dé Christian da ka dé rek ko mi wax ko ah bamé ko wax ko ñene dara bi yagg ni Allah papa né la ni yéw ko ñari loxo yéw ko ñari santi kana idha balaghati tawaqi wa qila man raq wa dhanna annahu firaq wa intafati tsabu bisaq إلى ربك يوم إذن المطارق كنكوا فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى بأي بديك أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى يحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من من يمجمنا وليمنا ثم كان علقة فخلق وسوى فجعل منه الزوجين تكا يعلن أليس ذلك كقادر على أن يحيي الموتى بلى عن كيف
mango ko def yow mu bind te dara amul soraye do la nekk nek def yow yalla wallahi baa yaa papa mira papa mira allah moy wa aslam chani mais peut être en section papa mira li bu yeen ci be moy dañuy ñëw fay ñaari baram sorti bax mourou ba ko mourou ni dem ko do def ya ko dige ba nokki lo di ñew wa dañ lay ñew Allah mom de dafa amone tedd su lam tang dañ koy tagalon lox ndox mu rubine lañ koy xop ndox mu sedd te du ñemay wax ne ndox mi daan sedd Allah mom de nit ku bari woon kersa la kenn musta gis bool tankam kenn musta gis peru tankam te yi futti nañ ko musta nangu bu ko dimbali même dimb feebar sax day fañ te yi lañ koy solol ay yére yére yoo xamante ni le temps ba mbokk lu mu cher cher mètre 400 la waaw dañuy wax juróom-ñaari mètre nag mais nag ëpp na ko waxin la rek le temps ci lay tàng xamoo ko sa doom feebaram ba jaax la sa doom mooy topp toog wala sa jabar wala sa jëkkër tey jii jàmbur ki nga daan ci romb ci koñ bi si ko bu nuy moo lay tàng ñu ñëw indi la ci bunt jàkke bi aja bismillah luñ koy def dañ koy dañ koy julle julle neex xanaa xaw ni am na ñu bëri ñoo ngi di julle jàkke ji maa ngi wax yàlla ne ko yàlla kii yóbbu ko sawara yàlla moo gën a xam li muy laaj waaye dana wax lu tax mu ne musta ñëw fii ci man su fi ñëwee rek takk la su fi ñëwee rek mbokkam mu dee la ak soxna si yéen ñii di jàkk ji war a wax de ah moom musu fee jox ñaan nëm su ndaan noor ba sax mu ne ñii la ñoo war a wàññi tegale yi yàlla man jàkk maay ñaan nattal ñu ne bismillah imam ñëw taxaw ñu ne ko jullee ñeen ci kàmbaar la imam lu muy wax yàlla ci sa jaam la sa jo sa ja sa doomu jaam la yaayam sa jaam la baayam sa jaam la loolu nga ñëw ci arab moom de dégg noo déggul naa ñu ne moom day séede ni yàlla yow dong yaa yàlla te dégg naa tamit muy wax ne waruma ni mouhammad mooy sab yonent noonu imam loolu lay wax de loolu na ko nit ñi ko réew yi xam imam yii di ne lii ngay wax la ñuy wax jegaara ji seen responsabilité mbir yàlla xam nga léegi ànd ak nit xarit ak moom di wax ba caam ñii ko nit ne ko uniforme yàmbaar yi looy def yow da nga nag waaw da ngay laal li ñu wax nag non kii xaw ma ko kii kii bu ma non non kii ci xaw ma ma xaw ma ko xaw ma ko da fekk sa copain intime pourquoi situation moo ko laaj dégg tam situation boobu dafa laaj pour imam bi dégagé responsabilité ne yàlla kat moo ngi nit yàlla bu la def lu baax ah su la neexee doo fay ko bu la def lu ñaaw ah su la neex nga jiddul ko te gëm yàlla yaa gën a xam kii ndax daan def lu baax wala daan def lu bon dégg nga mais imam baa ngi moo lay yàlla de imam bi li lay wax man ba ma jàngee ñaari julli néew ci laa ne le ku jaamul yàlla torox nga perte nga imam bi da lay boole yàlla mais yàlla yaa gën a xam moo lay ah gis naa waaye wóoru de man daal yàlla daal xam naa daal yow de li nga xam daal moo baax man maa ngi nii man daal moom gis nga fuus daal di ñeenti kàmbar sëlmal wax tey léegi sëlmal nag xam nga imam du sëlmalee jullee néew bu noppi lay wax léegi sax imam yu bëri dañoo yeew di ko wax ci kaw bu jëkkee da ngaa dégg li koy wax ci kaw da naan allahuma laa taxrimna ajrahu wala taftinna baadahu loolu ma leen ci wax yàlla jullee néew fekkee jullee néew bu ngeen néew laa bari caaba bu ma ci kenn ëppale man imam bi ñëw jullee néew bi yàlla mënatal moom ci heure bu ñu jullee néew ba ba sëlmal ci mooroo mi ñu jullee néew bi dina wax ne diw yaa ci toog
sumay ñu adiyaw ay rek mu ne yalla ma ngi lay ñaan toobu maratal mo ci tan bu nekk man mi imam bi do julle mo ra jang bax ci ngeen yi lok xamé noy def dara ñaan ko bo la waté bok sama yalla wax ko def am mi ñaan ay mu mu mudi mi do ay way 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 jammay sama gay ñu jamm dox ñu xamul mu ñu sant la ilaha illallah ñaan ko jamm ñaan imam bin rawal abdal sama le jamm lay law gi ci waje sax mo ko moy jirri ban la julé sangul balam la tang sangul balam la tang jibbal ko bokk yalla balam la gess ba may di fuul su ko defé wallahi rabbi su ko tang ba day fekk yow nga nan tang set nga way sa ba tek do bi te mere ko mu jeex nga dem tang ko taw ko dem wax dem ko yow ba ne tang jaara pour ba ne am force pour ci pour ba ne de reprendre ses jours am ni bari li len takale ci moy sen règle yu jeex dañuy baye wala tang ko di ci mere jeex ci lañuy baye musiba la am nañu bari am nga mo di tagge ko lolu ci bala yow mo yaaka da nga mo ci digge ci baax mi nga xamanteni suñu ci ci seen neegal dañuy gëna tam yalla di gëna xir ci yalla di gëna bari ci yalla naam li na gaaw di ak mo ni dugg wat di wax ak sama borom allah mo yaaka ni ci gëbok lu la dawé ci ko ci wax ak borom sama suba ni suul ni fo ni ay tang tak ci baax mu ci ba so la ñëwé tan ka bi ba la ci la sax nga parce que dañu def dimb ya mi jël defal ñu dem la def ci bi ba mel te lay lay tax jaay ko seen téléphone da mi dañu nekk ci am ñal yi c'est bon lén nga gis ko fi c'est good lén da ci waxu ba ci ñëw mi ni eh way seen ni ci lén ñëw mi ci eh ni ni la ay doxal fami na ci dée sa kat ni ngay wax ñepp bokku na fi dée dara c'est bu ngeen lool ay boy gaay ñu dugg ci dée ak ay tambu xol yoy ñoy taxam ko way way taxa ñu ya taxa ñu ya ge do ro ci ni wa dama ñu ni yow do ñu nekk bu la laké dama ñu ni wala ñu wuti ci dal do ci dina ñoo ñu séré do yeen ci dina séré lañ seen ro do ci ñew ñoo ngay ñaanal te fe ñu jëm ñaan du ba doy yow nga naan ñu leen leen ñoo bekk naa dem la nga ca ñu wax yow mu nekkoon sa laay yow wax loolu su nekkoon yow nga bee def ci di nga wax loolu et puis tout de l' indiscipline lu tax ñu néew doomu aadama yàlla ñu ko fonkee ngay saaga di sànni ay saa ci kaw waa jubil leen waay eh am na ko waa ñii di ko wax ma ne ko sëñ bi yow loolu bokk ci faar mu ne ma non xam nga rek ay kii la dama ko dégg ngeen néew ma ne ko waaw xam dégg nga li nga wax jullé leen néew yow waxul jullé leen sama bàyyi jullé leen sama maam dama koy wax di ko wax ba mu mel ni iim bu amul tomb ma ne ko dégg nga war a yem ndax boobu xam nañ boobu diir naa waaw plexus bi bu yàgg xam ngeen plexus ah xamone plexus anke mooy dina am do nga nit do noy bo giir na ko ya tek na sama no xit nako allah ya adim su do wax ci sama rek mako yaq si mooy ya xara xale sax woru ni ma len won lol yarul do bi metti ni do ko la rek leena nga ni tour la rek mo ni top non bo lañ la moy daal ni ñaaw yoy rek bu daal bo rap ci daan wa ci daara moy de di ya mu le def rek lu ta hmm baaxu hmm respect est ce que lolu lu baax la am na leen lu ci am jullir say wax ci bu su ëllëgé lu ci xam sa baax nga tamit lepp rafet lepp baax am na ñew yu xamanteni da leen di xëccoo dañu téré ñi wuri jërëjëf akuma baax am na ñew xam da leen di xëccoo leen nga daf ma dénkaani woon te wallaay mus koo dénkaani mutu ñëw fekk daa wala kat moo wax benn waay ñu ne moo waxoon ne ne ko jiw julee te fekk wallaay wax ko dara
xam nga kuy fenn da egg ci kanam muy war noppi han ni lu doppul mel lu doppul dem ba ñu xëccoo ñu xëccoo ñew bu ñu xëccoo imam ba ngay jullé ndax dal na ndax ñaaw nga dal na ndax xolam dal na koo xam nga ni xolam tardaliko wu la aduna ta xol bu tardali wu aduna bu ñaan yalla du nangu terok mo mari wax ba ci dem ci jullé tay man leen bañ ma waxé dama jullé waaji jité waaji man leen yé hé ha da ngeen fat ni ma ngeen waxa ban imam ci aduna mo mutu jiti new ban imam ci aduna mo mutu jiti new ban gaay ma ngi dem ni ah mom mom da mo ngi wax waxi wax rakani manam ni sey wala def ni laaju laaju do xongi rek man leen di salaw de tay dox do waxu nak kenn du dom ba ko ba aw aw kenn du dom da lay wa di def ya kul dom do ah kenn du dom ma def ci kenn ci gar wax ma may len ñaari minute ñet kenn nit ñep la tek ma len yi la wax li mbolo mi kon mo musa gis imam bu jité ñu xam nañ ni jité imam bu jité ñu ba tay mais réponse dañuy bañ joxé ma gañ len ñu ñep ñu may yaram ma xam ni dum def ma len eh niu kenn musu amul serign amul qudwa amul imam makka amul imam ci aduna bu musa jité ñu ñu ma ma len waaw ñi xaar ka bokk rek ma da may won baye ba ñara tom xam lu wax su ko defé minit du wour ba sen bokk yu jaaré ko ñu sur mo nit wa man leen imam bu jité ni mustam new moy jité imam parce que imam moy ci kanam te new bi dañ koy tek mu nek ci kanam kon imam bi mo jité waye jité wu new bu mo jité nak imam na new bu moy mo nek ci kanam ko lol ni ci di da bay lima wax lu nit nit ko xam li ma wax lu nit nit sen sarit lo new moy jide bopam wa moy lan digeunte la digeuntem la ak yalla Allah wa qul li tax imam bi ñi la wara dem ci karamu new bi parce que bu nekké ci karamu new bi nekk ci digeunte new bi ak yalla te digeunte yalla ak jaamam kenn la ci tax kenn xani tax mo tax imam bi taxaw ci ginnaw ñew bi pour won jaami won bopam won ñew bi ne ko ah ma ngi li jullé ma ngi li ñaan ma ngi wax waye nak ci dibi nak sa borom sama nek man ni so ëllëgé fi ñu may dé comme nak ñu nak dé wa ko soy da ci dara bayyi kan jëmara tu ko ngox lay tan su ko defé ñu sul bo yi ciene yep sen doon ñu ngay wone li la ci duñu bayyi so duñu bayyi duñu nit sur la ilaha illallah ko rek sur ci leetam to mu to tak mu to til mu to fond ya nga yor mouchoir fa toll ya nga pomp ya nga yor diw pour jadd ci keur gi ñaan jangu so jadd de def ci sa mula xaram so jangoo bu nopi dal ci ya diw wa pour bañu tilim leetam amna jigen ñu mel non wala ñu amul ñu mel non jigen yépp taxaw war mel non jigen day tek jigen day tek ta tek amna bool du xaw mel non wala lool nek xana ak ci nak may deugal nak way may deugal nak ay di ci rek moy mi tango 45 minutes way yo mi tango yu yag yo du douche gennal lo man duma diwul duma genn la ilaha illallah ki di tekni bi def ci bi do gaal sen di ñaari tim baawul di koy ko ci rek ngay do ñaari tim mu ci ba ay kallu yo yalla mu do sa do yo da mu teeni yo ñu pour bu dugg ci yoyu di tekke di yo ko baawul ci xal bu bo dal mu ba Allah Allah grand mo ko def
Qui doit
ne yàqul pas abour mooy abour infecteur loolu lim bëgg ko abour.